Bilal. waaw tey moom imam yéex na di. ñoom xaw naa tardé tey ñu gudde. xanaa koor gi ko jàpp tey ba tàng de. ñu xaatu dañu as xam naa. ca imam ñun la ragalee koor nag. bu ñu ñëwee dugg si sax. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw gis nga de. daa wax daa xaw a kii de. waaw kii la ñu tudd doon. taxawal ñu. waaye dara sàpp. waaw bisimilah. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Allahumma asqarab la ilaha illa anta khalaqtani. La ilaha illallah. Bismillah. Wow. Naka woor gi? tàng na yéen. Di moom gën nga gis ci jumaa ji de. koor gi Koor nga naa fi liggéey lay xëccoo. koor gi daa métti de sëñ. Suñ diba dana góorgóorlu si jàkk ji waay. waaw xam nga dëgg la xam Xam nga nga ne soo xoolee soxna yi si ginnaaw ñoo leen gën a fonk jumaa ji. waaw si naafile bi xam Soo nga xoolee daanaka maag seen mbir ñooy nekk si léegi si jumaa ji daanaka. xam nga naafile bi li ma soxla suñu buy dafa bëri. bu defee doo mën a daw. dégg wàññi nag. xam nga rek mënuñ si dara. surtout ndox mu sedd meeg Danañ góorgóorlu si jaamu yàlla ji waay. kon ñu bàyyi kii. waaw nga dëgg la nañ ci bàyyi xel. Xam naa soxna yi ba yéen a ngi góorgóorlu bu baax dégg leen di yokk góorgóorlu nag ndax moom du góor koor gi moom ñoo góor ñi kese ko moom yéen ñëpp si ngeen bokk góorgóorlu leen bu baax daal xanaa ñu yeggale suñu kii keroog bi rek incha allahu taala. waaw imam maa ngi jégal doguma la balaa ngay commencé. sànq dafa am sama benn morom bi ngay julli bi nga déparé moom dafa bi nga déparé ba rukon moom dafa ñëw rek rukon jàll. dafa ñëw rek fekk ma si gis rek mu ñëw ànd ak ñun. waaw kooku xam naa daa jum rek waaye soo ñëwee fekk ñu nit ki nekk ci rukon ba siggi moom rakk boobu da ngaa perte bokkutoo ci. waaw da nga ànd ak ñoom bés di nga am na nga sujjóot ñaar sujjóot yëpp waaye sax da nga jot mottali rakk boobu incha allahu taala xaar ma yeggali kan kii bi maanaam mbokk mi fekkee mbokk mi ko def rek incha allah mu bàyyi ci xel su demee mu julliwaat incha allahu taala kon ñu ngi nekkoon ci maanaam wàllum woor yi nga xamante ni ñun ñëpp jullit képp kuy jullit war nga kaa xam ndaxte muy faratay koor yi ndax faratay koor dafa nekk loo xam dafa am solo ci jullit bi mu xam ko ndaxte ñu mën a bàyyi lépp li nga xamante ni day yàq koor gi te faratay koor mooy yan ñaari kese la yéene lu jiitu fajar nit mi ngi xëy di woor même wóor bu du woor weeru koor mi ngi xëy rek woor jàppale ñu ci koor di fekk ne yéenewul kon yéene gi da nga kaa def lu jiitu fajar daa ñëw noonu da nga war a yéene ni fas yéene ngaa woor même su fekkee ngay weeru koor nga war a yéene ne fas yéene ngaa woor beneen bu sopp mooy nga kii nga jàpp mooy nga bàyyi lépp luy xeetoog yàq koor waaw maanaam ay fenn ak jëw yooyu nga xam ne yëpp da xamante ni maanaam da mën nañ kaa wax ne day yàq koor soo mooy yéen a ngi dégg de. waaw nga moytu yooyu yëpp ndax baaxu ci kon daal tey yéen leen indiloon ci kii bi ci darsu yi xam naa incha allah danañu ñu gën a waxtaan ci mbir yi kon daal tey faratay la leen indiloon xam naa beneen waxtu julli bi ñëwaat ñu indi leen sunna yi incha allahu taala macha allah macha allah. su fekkee am nañu si amay questions yi ñu war a laaj nag incha allah. waaw imam sama mbokk paa yi nga xam ne dem nañ ba màgget. mën naa dox bu baax sax mënatuñ. waaye ñoom lu yàlla wax seen ko. waaw fekk xam nga koor moom xawut ak julli si benn côté. julli moom ak su ko soxla ba mënti nekk. su fekkee yaa ngi ànd ak sa xel mën nga julli. da nga tëdd si la ba sukuraat mën nga julli mais woor di nga dem benn instant da lay wàcc même su la wàccu la définitivement da nga war a leel mooy la bi nga wàcc nit ñi woor ba jant soo nga jox na lu mën la woo
waaw kon paa yi nga xam te ni dem nañ bu ñu ñëw woor dem nañ ba hôpital ñeen la mënu leen woor seen wér-gu-yaram mu na ngeen woor ñoom dañu war a leer la mooy nan nga dem ba xaar bi ni ñu waroon dogu nga jox leen dogu voilà waaw su fekkee leer na rek incha allah. macha allah leer na waaw incha allah. soxna yi yéen amoo leen question yi ngeen posé. am question yoo xam balaa imam yeewee. waaye da xam naa ne dars yi dina leen gën a jàppale. xam naa dars yi dina leen jàppale ngeen gën góorgóorlu rek ndaxte maam diine moom laajante biir kese la ak diine ndax si. waaw imam kon soxna yi comme que ñoom mënuñoo posé mën naa am benn question bu doon bëgg posé bu jëm si ñoom. waaw léegi soxna yi nga xam ne dañuy woor ba pare ñoom ñuy sol yu bon di déglu musique di dem ci yu bon yeeg yooyu noonu ñoom ñu kii wax. waaw suñ Modou laaj bu am solo nga laaj soxna yi maam même pas woor sax en dehors de koor dañ leen a wax ñuy sol yére yu baax kon maam newul ne woor kese la war a sol yére yu baax en don maam su fekkee yow génn ci weeru koor sax ñoom ñoo war a góorgóorlu seen sol ndax yàlla moo farataal si ñoom sol gi voilà képp nga gis mi nga xam te ni mi ngi woor pare sol gi ay bàkkaar la si jëlee ndax lu yàlla wax lu ne farata bu ko defut ay bàkkaar nga si jëlee waaw loolu la rek. macha allah. baax na jërëjëf xam naa man maa ngi ñëw. jërëjëf yegg daara ja. jërëjëf ñu baax na jërë ngeen te moom moom mooy def incha allah dinaa ñëw. waaw danañ teew danañ des si jaar jël lu yam. danañ des si jaar soxna yi góorgóorlu leen bu baax a baax jërë ngeen jëf aywa jërë ngeen jëf